cargaan sëñ Mor ma anisir aji Juuf Lambaay ñi lee ko daane kerek da leen a boole sol ci buur mbal ñuy kennoo far ba jaangay dar mbal muy bocci ay gobar di feeñal dammu di buuli dóor ak yeewu amul far jamu sëñ Mamar maane ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndombul tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lank kabaa ci baag mi xee ci pincum Lambaay Sëriñ Ali Juuf Lambaay tuxal na lamb ya saxal falaay laay kabaa ki baag mi xee ci pincum Lambaay tuxal na lamb ya saxal falaay laay kabaa ki baag mi xee ci pincum Lambaay Sëriñ Ali Juuf Lambaay tuxal na lamb ya saxal falaay laay moo sa may ji xanaa gabon nga ko ngoore gile may kay xanaa ares nga ko giire ba nga tekkee sa am bi may gi fa njaareem la ba wal jag ba dootu noori ka joori ba nga tekkee sa am bi may gi fa jurbel ca la mbaaxaan ña laabe ak ñoxo mboore ba nga fenkee ci réew mi góor ña nga seexal gétti nañ kaang ma jiitu woon ak i foore tekki leen coor yi jox ko dal di ko jiital fari jaar yi yëpp yem la Ahmadu doore jekki leen sa mbayaane ngaa na ngi awlaw amulam kem fakki ba mbër ya di luuri yow la yàlla yi damoo ca kaw ñi fi jaaroon jile wax nag malaaka yëpp a ko seere ba nga salloo fi yow nillahi ba dem Ndar jalli jiig del si réew mi dal di libéré jërëjëf